Silangari baida sama pata sema pata Silangari baida Bismillah mina shaytanir rajim Bismillahir rahmanir rahim barke Cheikh Mamadou Kassila asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di am yéene rek jottali ay kàddu yoo xam ne yu gàtt lay doon mu jëm tam suñu mbokki taalibe yi nga xam ne yàlla dogal na ñu bokk kër sëriñ bi muy seen bi ngeen gis muy Diwane Sylla TV yaakaar naa dañ ko sosee ba léegi mu ngi bëgg a yàgg ndax le 1er août la woon 2017 ba 2020 kon dafa jot kenn ku nekk xam taxawaayam ci biir kër sëriñ bi am na ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla xam nañ bu baax a baax rôlam li muy participer ci biir kër sëriñ bi itam ci wàllu liggéey xam nañ ko mu mel ni dafa bëri ñoo xam ne dañ ko umpule te niñ ciy jàppee méttiwut ci wàllu seetaan gi ak yu mel nekk noonu la geneen wàll itam ñu ci tàllal loxo ñëpp ci ndigalal sëriñ bi bëgg mbokki taalibe yi fi teew kenn ku ne xam na ne lii lay jagal liggéey bi mooy matériel te bu ñu xoolee bu ginnaaw bi si nga xam ne moom la sëriñ bi di dugal ak ku ci mel ni sëriñ Cheikh Diwane Sarr mi nga xam ne yàlla dogal na caméra bi suuf ngeen gis moo ko jënd ci Magal Touba te yu mel noonu nag lañu soxla ndax ñuy mën a jàpp ci liggéey bi ñu ngi fi ñu ko mën a liggéey aussi ñu ngi fi waaye li des daal mooy matériel yi nga xam ne dañ koy liggéeyee te loolu yaakaar naa ne mbokki taalibe yi kenn ku nekk war na ci mën a jàpp. la ca des itam mu jëm ci wàllu ni ñuy seetaane site bi mu mel ni dafa bëri loo xam ne dañ ko ci umpule te mu nekk lu yomb lool ndax bu ñu dugalee vidéo boo xoolee dañ koy partagé ci WhatsApp yi ñu bokk yàlla dogal na biir kër sëriñ bi groupe yi ci nekk yëpp bokk nañ ci kenn aussi beneen groupe boo xam ne képp ku ñu am sa contact rek mu ngi ci biir groupe boobu noonu bu ñu dugalee vidéo dañu koy partagé pour nga seetaan ko mën naa bañ a jafe yow tegal sa baaraam ci lien bi nga xam ne moom la ñuy envoyé boo ko tegee automatiquement daf lay yóbbu ci biir site bi nga seetaan vidéo bi mais ñu gën a bëri bu ñuy xool dañ naan bu may abonné ñaata laay fay abonnement bi c'est gratuit amul fay dara seetaan gi connexion ngay am pour nga mën ko seetaan donc loolu yomb na trop pour que yéen ñëpp ngeen mën see jàpp. la ca tegee itam mooy mu nekk site internet ndax jamono yi ñuy waxee yéen seen YouTube la donte boo xoolee Sénégal ñi nga xam moom la ñu utiliser internet yëpp ba ci télévision yi mag yi seen YouTube la ñuy utiliser waaye nag pour ñu officialiser ko dañuy fexe ba mu nekk sur internet su ko defee li ñu gën a bëgg ci liggéey bi dina mën a yemb kàddu yooyu moo nekkoon yi nga xam moom la ñuy jàllale di sàkku mbokki taalibe yëpp jàpp ci bu baax a baax nag te li ñuy wax it ñu wax ko ñu ngi koy wax ci ndigul sëriñ bi yàgg nañu wax ne na nga wax sa mbokki taalibe ñu jàpp ci liggéey bi ñu ngi jégalu baax a baax kàddu yi. Silangari baida sama pata Silangari baida